un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les lions de la Teranga rugissent. nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. xalamee mbir yaa mun ca baaba. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. laa zilta dayfan kariman zaa'iran abadan. مكرما بخير الطاعات والسدد. معظما عند رب لا شريك له. وعند أهل التقى والرشد. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد ومولانا وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد براي. وكن أماني وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني شمالي يا رجاء يكوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waaye di beral nuyoo mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu seen bii di Bichri People TV ñu gën ko jegele ci kàllaama Wolof muy mbégtem askan wi. kon mbokk yi ñoo dellusiwaat fii tey ci seen émission bi ñu tuddee Sukkaru Koor di ci waxtaanee lu aju ci koor ak yi ci aju. kon mbokk yi bul fàtte ne suñu fàttaliku bee jàll wala suñu dars bee jàll jàngoon nañ lan mooy koor ak lan mooy àtteem. kon mbokk yi tey ñu ñëw ci bëgg leen a jàngal sarti koor ak arkaan ya ak ponki koor. bala ñoo ñëw ci loolu li ñuy nuyu Cheikh Mouhamadinil Muntaqa ak képp kuy xalifa général ti nekk ci réew mi di jël nuyoo bopp yëpp di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadinil Muntaqa mu yëggaleel ñu ko ci képp kuy xalifa général bu nekk ci réew mi. kon mbokk yi ginnaaw loolu ñi leen waxaat ngeen gën a abonné tey gën a def lii ñuy tuddee like te mooy j'aime ak di partager te di commentaire ndax loolu rek moom ngeen ñu mën a jàppale ci liggéey bi. di leen santaat baax nag ci topp gi ak suivre gi ak safoo gi ak bàyyi xel gi. kon mbokk yi ñu ñëw ci sart yi war ci koor. mbokk yi sart yi war ci koor ñeent la. sart bi njëkk ci koor mooy kii woor na nekk ab jullit bu mu nekk ab yéefar. kon tam nga ci déggee kon koor warul koo xam ne gëmul yàlla ab yéefar la. ñaareelu sart bi mooy kii woor na nekk muskallaf koo xam ne kuñ togg jëf la koo xam ne yàlla suñ borom tàmbale na kay bindal bàkkaar koo xam ne daal dem na ba am 20 at wala 20 at ak juróom-ñeent wala 20 at ak juróom-ñett wala 17 ans foofu lay tàmbalee ci gën gaa bëri jëm kaw. kon ku toll foofu rek xamal ne koor war na la muskallaf nga.
kon nañ ci déggee ne koor warut gone goo xam ne mesure gut waru ko waaye am na luñ ci settee mooy buñ ko digalee ngir mu gaaw koo tàmm ngir mu tàmm ko waaw loolu lu am solo la lu baax la ndax nit ki moom buñ koy tegtal lu baax rek loolu lu am solo la ngir moom man cee tàggatu bala ca àgg ci ab jullit kon ñetteel bi mooy koor ki mu war mooy koo xam ne ko am xel la koo xam ne tàqalikoo ak sagoom kon nañ ci dégg ne koor warul koo xam ne ab dof la ci gàttal ci niñ ko mën a gën a waxee pour mu gën a leer rek moo tax ñu wax ko waaye ñu ngi jégalu ci kàddu gi te mooy warut ab majnun ab dof kon mbokk yi bi ko ñeenteel mooy koor dañuy sartu ci ki ko bëgg a def na nekk ku man koor koo xam ne am na kàttanu koor koo xam ne bu wooree du dogee ji ca hôpital ba ndax am na ci wala boog moo xam ne amul benn feebar boo xam ne mën na kaa gàllankoor ci mu woor waaw kon dañ ciy déggee ne koor warul koo xam ne dafa lot mëntu koor da attanut koor ci gàttal koo xam ne am na ay feebar yoo xam ne mën na kaa tee woor wala moom jëmmam rek yàlla moo ko bindee noo xam ne wóorta woor kon mbokk yi ñu jàll ci ponki koor koor farata la waxoon nañ ko ci suñu dars bee jàll wala suñu bind bee jàll kon mbokk yi koor ñaata farata la am moom lañu war a xam tey loolu lu yomb la ñaari farata rek la am ndax boo demee ca Seexuna al Xadiim téeram boobu muy wax ñu tuddee tasawudu sixaar te tuddee ko yóbbuluk ndaw ñi mag ñu fay wax koor ci tënk ñu gàtt te mooy siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna am muftiratin li wàjji baaqin mutia tayibaati kon mbokk yi sëriñ bi tënkal nañu koor te mooy buñ ko gën a mën a faram fàcc rek mooy ba ci njëkk mooy yéene mbokk yi yéene ana nañ koy defee mooy dangay ndogu sab xol ngir def xëy na ci koor lañu waxtaane waaye bépp jàmm yàlla boo xam ne nit ki mi ngi koy def la te jiitu mooy yéene te mooy nga dogu ci sab xol ngir def jàmm yàlla googu kon comme que tey koor lañu waxtaane nga dogu ci sab xol ngir def koor gi loolu nag yéene jooju nag kañ nga koy def laata fajar jot maanaam laata ñu noddu fajar nga yéene def ndigalul yàlla ji nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moo la ko sant waaw kon loolu mooy yéene ci xol lañ koy def waaye bu fekkente ne dem nga ba nga xam ne yow mi xëy na mënoo kaa teewlu sa xol saat nañ ci yow nga def ko sa làmmiñ nga wax ko ndànk sa làmmiñ xëy na nit ñi ñoo bokkut ay dëgg am na ci ñoo xam ne noonu lañ mën a def ngir yéen am na ci ñoo xam ne mën nañ kaa teewlu seen xol képp koo xam ne rek li la jàppandi ci yow rek nga def ko kon loolu mooy bi njëkk ci faratay koor ñu ñëw ci ñaareel bi ndax yéene jooju ñu ngi ciy tegtaloo ci ab xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax rawaahul muslim te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxoon nee na woon innama al a'malu binniyaat wa innama li kulli imrin ma nawa nee na woon yéene yëpp jëf yëpp mi ngi ci yéene yi te nit ku ne la nga yéene rek ngay am moo xam safaan bala wala moo xam lu baax la kon ñu ñëw ci ñaareelu farata yi koor ñaareelu farata yi mbokk yi mooy comme nañ leen ko waxe woon rek mooy nga bàyyi lépp loo xam ne mën naa dog koor ci lu aju ci lekk ak naan ak lañ la ay woon ci li yàlla daganaloon yow ci bëccëg bi ci lu dul weeru koor lépp bu weeru koor ñëwee dañ la koy aaye moo xam lekk ak naan ak ku am soxna muy jox soog moom xeet yooyu yëpp dañ la koy aaye waaye nag li ko tàmbalee ci fajar gi ba jëm ca soowu jant ba timis jot daal ci gàttal wala ba jot léegi nag foofa
bu timis jotee nag moom liñ la aaye woon ci suba gi lépp te mu nekkoon lu dagan ci yow loolu lépp daganaan nañ la ko li ko tàmbalee ci timis yi ba keroog xaddi di jotaat waaw lii daal mooy ñaari farata yi nga xam ne moom la koor am di dogal ngànt képp kuy dégg suñuy kàddu rek te nekk borom xam-xam di wax ne xëy na bari wax lañ def rek ak bëgg a wax waaye xëy na am na ñu gën a xam dañuy wax foofu te nekk ci jumtuwaay way xare waaye ñu leen di dogal ngànt ci lépp lu ngeen ci gis rek ngeen dogal ñu ci ngànt te xam ne ab dong buy nab yi rek moom la. kon mbokk yi aay bi ñuy tegtaloo ci loolu ñu leen wax sànq mi nekk ci suratul baqara aaya 178 muy ba'da a'uudu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim fal aana baashiruuhunna wabtaghuu maa kataba allahu lakum wa kuluu washrabuu hattaa yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu minal xayti al-aswadi minal fajri thumma atimmu siyaama ilal layl. kon mbokk yi aaya boobu mooy dalil fil Qur'an. kon mbokk yi dañuy taxawani fii suñu kàddu ba yàlla indiwaat ñu fi ci jàmm ñu dellusiwaat ak yéen ci sunnay koor ak lan mooy yàq koor. kon mbokk yi di leen wax ne laa tansawul ishtiraaka wal i'jaab bil vidéo maanaam bu leen fàttee abonné ak di sem waa xam vidéo bi ñu dugal ak di commentaire tamit. kon mbokk yi ñu ngi leen di fàttali loolu di leen wax ne yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a jàpp ci liggéey bi bul fàttee abonné bul fàttee like and share maanaam partager ñu koy sàkku ci képp koo xam ne mi ngi gis seen bi rek loolu rek nga mën def ngir joxe sa suukaru koor fii ci Mbectem Askan Wi TV. kon mbokk yi fii lañu taxawandi ma yàlla indiwaan ñu fi ci jàmm wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax ko defar ngam tuubal daadiw man sannani khayra khadim musafa fa innani aqimu yo adana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon